salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi maa ngi leen di ziare bëgg bàyyi la làmmiñu askan wi dina wàcc seen wàccuwaay bu baax di wax na di ñëw rek di gën a indi ay leeral pour yenn sénégalais yi nga xam ne xamuñu lu xew te gis naa sax yenn imam yoo xam ne sax ñu ngi génn di wax loo xam ne sax maîtriser wuñ ko ak yenn ustaas yi ma leen di bàyyi loo xel rek di ñëw di gën a indi ay leeral ci problème mu góor jigéen yi di wax nag yéen ñi nga xam ne ni tey yéen a ngi seetaan Adamo dama leen indil ay vidéo du samay wax nag ay góor jigéen ci boppam ñooy confirmer di góor jigéenu ko Adamo kon Adamo su taxawee di défendre ay góor jigéen war ngeen xam ne ci ñoom la bokk kun nag ngeen déglu vidéo yi bu baax a baax ay góor jigéen ñoom ñooy joxe seede di joxe ay témoins ci Adamo na góor jigéen la. deuxième bi nag may wax na yéen sénégalais ak yenn ustaas ak imaam yi xam naa xamu leen luy góor jigéen bari na ñuy bare di taxaw di expliquer naan di yedd population bi naan waru leen defee nii l'islam nee na leen nii defe naa ngeen yeddoon góor jigéen yi waar góor jigéen yi moo ëppoon solo ngeen yedd di waar ñuy noq góor jigéen yi ñuy duma góor jigéen yi ñun soxlawuñ ngeen waar ñu de ñun ñuy noq góor jigéen yi soxlawuñ ngeen waar ñu waar leen góor jigéen yi génn ci liñ nekk. léegi nag dama leen di tegal ngeen xool góor jigéen lan mooy góor jigéen gars yi ngeen partager live bi partager vidéo bi mu gën a yaatu ngeen abonné ñi partager ko pour yenn ustaas ak yenn imaam yi xam lan mooy góor jigéen la yan melokaan xool leen ngeen xool vidéo yi da ngeen xam lan mooy góor jigéen parce que am na ñuy wax ñoo xam ne dama fa ne xamuñ góor jigéen yi quoi xamuñ luy góor jigéen tamit. premièrement happiness kaay nag ma wax leen boo doon diwoo sax tabaar fakkaat la Michael Jackson doon diwoo di stressé xappi woo amoo jàmm amoo freedom et du dox sa yaram day mel ni bu jasit waaw du dox nit kayitu góor jigéen la ñuy dundee Adamo kayitu góor jigéen la am Adamo góor jigéen la day jaay góor man bu ma neexoon tey ma taxaw naan kii sama gen la dafa ndayam ke nit ñi dañ koy gëm sénégalais dof lañu loo leen wax ñu gëm ko ku mën a bàyyi yàlla bàyyi yonent bi dem di gëm ay nit naan ko yow laa jox sama àddina ak sama àllaaxira kooku lu ko Adamo wax da koy gëm kayitu góor jigéen la yor ku toj la fal ndayam la. bu ñuy wax kawteef nag ba agsi ci biir kawteef dañuy wax daan ne fii la kawteef yam kii di El Hadji Ndiaye nekkoon góor doon jànge fii ci Sénégal rawat na fee ca Kaolack ga nga xam ne bi fa la dëkkoon daal di fay jóge dem ci benn île bu nekk fee ca France mais bi muy jóge fi nga xam ne bi moom mooy Sénégal mi ngi doon takk li nga xam ne bi mooy tubayam di sol ay veste ak ay costume daal di fiy jógee dem fee ca réewum France nag na mu mujjee moom mooy di sol ay taille basse ak i mini ak i bas kooku di El Hadji Ndiaye nag ñi nga xam ne bii ñoom la doon jàngadool fii ci Sénégal nee nañ mbir moom doon na ko rumbanaat ndànk fii ci Sénégal mais nungu koon feesal ba mu demee fee ca réewum France nag ca la transformé boppam daal di mujj nekk li nga xam ne bii moom mooy jigéen 100%. yow góor jigéen bi la nit ñi di wax moom nga bëgg a këpp-këppal waaye nit loo ci nekk waaye fier ci yow góor jigéen nga nangul ne góor jigéen nga bàyyi xasaate bi moo tax yàlla di la weer parce que góor jigéen nga tu es un homosexuel jeeg nga góor jigéen nga nangul góor jigéen nga dama rek mu ngi nii. defe naa seetaan ngeen vidéo góor jigéen yi vidéo yi ma leen tegal nii ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ su ngeen gisee nag ma tegal leen vidéo yi parce que dafa bari ñuy wax te dafa mel ne xamuñu lan mooy góor jigéen ak ñan ñooy góor jigéen yi ñoom nëbbuñ na góor jigéen lañ de dañ ko assumé mu leer nañ ba pare di def seen politique pour dugal ndaw ñi ci mbirum góor jigéen ne ci TikTok bi réseaux sociaux Facebook fu nekk ñi nga fa di def seeni vidéo di def seeni live di influencer ndaw ñi pour gëmloo leen na leen góor jigéen mooy maye xaalis góor jigéen mooy yoon bi nga xam ne ni soo ko toppee léegi nga réussir léegi nga réussir nangam ak nangam ñoom nag ñi yàgg ko di def nit ñi yàgg nekk ci réseau yi di xeex ak ñoom di yee ndaw ñi di leen sensibiliser tey jii nii benn problème am Kaolack ñi taal fa ab góor jigéen imam bu ci nekk oustaz bu ci nekk génn taxaw mel ni kuy ragg góor jigéen yi di dal ci kaw xale yi di dal ci kaw askan wi di jéem a politigal góor jigéen yi di leen jéem a ragg di leen jéem man mënuma comprendre Sénégal quoi
yéen su ngeen amee lu ngeen di waar danger bi ne ci góor jigéen moom ngeen war a wax ak góor jigéen yi ñu génn ci ngóor jigéen gi ne mais ñuy noq góor jigéen jaruñoo waar parce que góor jigéen méritowul lu dul ñu duma ko noq ko su dee méritowul lenn lu dul sànni ko ca xaj ak taal góor jigéen luñ ko mënti def dagan na baax na waaw léegi nag problème bi am Kaolack tax na góor jigéen yu bare delluwaat ginnaaw tax na góor jigéen yu bëri tiit léegi yenn oustaz yi ñëw bëgg a indi nag ay problème ay sariya gis naa si ñoo xam ne sax ñaan noo sariya c'est que sari te li ñuy wax dalay leen du sariya ay sari neen la ñuy wax parce que sari kese ngeen di wax waxu leen sariya góor jigéen lu ko gën a bon ci àdduna amul lu ko gën a xaram ci àdduna amul góor jigéen rek la yàlla nettali ci alxuraan ne ëlbati na ci ab suuf alak na ci askan góor jigéen rek la yàlla wax ne alak na ci askan léegi ñun ñi combat ak ñoom di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg suba ak ngoon yenn imaam yeeg yenn ustaas yi ñëw bëgg a ragg góor jigéen ñi quoi di jël aay yi di ko tekkee nu mu leen neexee ak nu mu leen arrangé naan nangam ak naan kanaa yéen da ngeen a tiit ci taal yi ñuy taal góor jigéen yi yenn ustaas yi imaam kanaa da ngeen ci tiit góor jigéen su ko état réglé woon problème mu góor jigéen su ko état bu Sénégal réglé woon askan wi duñ fajal seen bopp askan wi soo gisee ñi fajal seen bopp état ci jëmmi boppam moo seetaan góor jigéen yi di am doole ci réew mi ku leen laal état moo leen di protéger waa ji dee bañ taal ko nii ñaata yoon la ko état protéger ñaata doomu Kaolack la tëj ci kaso gi ngir problème ñi nga xam ne ànduñ ci li muy def bëgguñu ko ñu dal ci kawam ñu tëj leen ñaata nit ku ko laal ñu tëj la état di ko protéger ba mu dee état dégager responsabilité ñi bëgg a jël ko war koo suul ci suñu armée yi dañ leen waxante dëgg te yàlla tax góor jigéen xeexu ci jàmmu yàlla la bokk te ñun dañ koy xeex maa ngi ñëwaat nag ci beneen vidéo waaw duñ ci tay duñ ci sonn danaa dugal ñaari vidéo ngeen bàyyi ci xel ñu def ci ay jàngat. ñu ne police ngi wër di jàpp gum nañu 11 personnes enquête baa ngi continuer lii nag lim ñi jàngal rek mooy état bu Sénégal day protéger góor jigéen lii moo fi nekk waaw Kaolack dëkk boo xam ne la duñ mos a accepté góor jigéen ci àdduna yaboo ñu jàpp ñëpp tëj leen ci kaso bi mais duñ ko mos a accepté te duñ ko mos a nangu parce que Kaolack dëkku diine la Ndorong pencam sëñ Basiru Kaolack la nekk Medina Baye Kaolack la nekk Kaneen Kaolack la nekk Léona Niassène Kaolack la nekk te loolu yëpp ay dëkku diine la ci biir Kaolack kun Kaolack duñ mos a accepté góor jigéen ba àdduna bi di tukki pour mu leer waaw léegi nag li ma bëgg a wax ci Kaolack tamit dafa leer Kaolack Carrefour la nekk na dëkk boo xam ne dafa bëri ay ñaawteef yu fay am ba bëri dëkk boo xam ne fu ne lay waaye di jugee ko waaw fu ne lay nit di jugee ko di ñëw Kaolack di fa installé wu moo tax Kaolack dëkk bu gën a ñàkk sécurité la ci Sénégal parce que Carrefour la comme ni ma leen ko waxee tey jii nii li nga xam ne moo xew état yàgg ko di bayal mooy lan mooy tey soo demee nangaan ay mbaaru caga nekk ci biir quartier boo xam ne ay nit ñu gëm yàlla ñoo fa nekk ay nit ñu yor seeni njaboot ay nit yoo xam ne nii tey dañuy jaamu yàlla xam nga bëgguñu góor jigéen bëgguñu ay caga ñu jël ko sampal leen ko ci seen biir quartier nga mën a lim ay trentaine de kër wala ay dizaine de kër yoo xam ne lépp ay mbaaru caga la ci biir nangaan ñiy jaay seen bopp 24 heures sur 24 nëbbuñu ko làquñu ko état xam ne lii clandestin la mu waroon ko fa jëlewu ko fa ba dem ba tey jëyee am muy jël ay loi di ko appliqué ci kaw jeunes yi di leen jàpp naan day tëj tëj ñëpp képp ku dëkk kaw la xam nga lan moo amoon nangaan te xam nga béréb boobu noonu lan moo fa nekkoon mu nekkoon lu salte lu fa newoon état waroon cee jug waroon ko saafara kun lépp lu jiig njaag état mooy njaag bépp problème bu am rek état moo seetaan ba lépp am kon yéen imaam yiy wax ak waaraatekat yuy wax joxoñ leen baaraam état ngeen ne ko mu jël responsabilité bi ànd ak askan wi ci liñ bëgg parce que askan wi bëgguñu góor jigéen te duñ ko mos a bëgg ci àdduna loolu dafa war a leer léegi nag imaam yi nga xam ne nag ak ustaas yi nga xam ne ñi ngi nekk ubale télé ak rajo yi sawar lool nag di défendre góor jigéen bi waaw am ci cawarte gu mat sëkk dama leen bëgg a xamal na leen man dama jaaxle parce que yàggul dara problème Ousmane Sonko jaar na fi
ñaata bakkanu doomu Sénégal ñoo rot ci suufu Sénégal ñi nee nañ ay 50 de personnes yoo xam ne ay doomu Sénégal lañ dee nañ gisuñu benn imam bu génn défendre bakkanu booy yooyu parce que booy yi dañ leen rey ki leen génne ak lu leen génne ak li leen tax a jug mais l'islam am na lu mu ci wax lan moo tax génnul leen ngeen wax ci loolu ak bis bi nga xam ne tata bi nga xam ne taal nañ ko fi barki démb sànni ci biteel mu takk ba jeex lu gën a garaaw loolu lan la ci l'islam wax génnu leen ci yéen imam yi wax nii mais ab góor jigéen lañ taal ku ci nekk nag di ngaf-ngafi mel ni dëmm bu jëfur di indi ay loi di teg naan waaw l'islam lii la ci wax foo taal l'islam lii la ci wax na nga ba ab góor jigéen di yéen ñëpp di ko défendre ku ci nekk di ko défendre mais booy dee bu yàggul nii 50 de booy ak ñaata alalu jàmbur lañ taal ko ci dëkk bi nii ñooñu yàqule ñàkk ah imaam yi wax ni yëpp man mosuma leen gis ci télé ak rajo yeeg ci internet yi ñuy wax ci mbir mi mais bakkanu góor jigéen buñ taal ñoom ñëpp ñu jëful ku ci nekk di wax naan ànduma ci jaaduwul te ba ñuy taal alalu jàmbur yi fii ci dëkk bi kenn déggul leen ngeen ngàpp seen gémmiñ wax man diine ji dama ko mënta comprendre quoi ban façon diine la diine joo xam ne daal soo ragalee ay nit ah ñooñu suñ defee lu ne weng l'islam moom doo ko ci wax ne waxu ci doo ci wax léegi nag soo ñemee ay nit rek ah na l'islam nag nangam la ci wax nangam lañ ci commencé di indi ay argument naan l'islam waroo atteloo ku dee ba pare nangam ak nangam dañ leen waxante dëgg amu fii parloo moo fi am ak koo ñeme ak koo ñemewut loolu moo fi am dañ leen waxante dëgg waaw bu leen saraxe booy arrêté leen seen yi ngeen di def nii ci biir télé yeeg site internet ak yooyu parce que seen wax yi si la état di sukkandiku pour jël dooleem pour défendre góor jigéen yi parce que yéen a ngi may état buntu boo xam ne nii tey parce que état bëgg na défendre góor jigéen mais dafa ragal mais yéen oustaz ak imam yi su ngeen continuer lii ngeen di def nii ah da ngeen di dem ba gën a may doole état pour mu défendre góor jigéen yi génn xeetu défendre goo xam ne fi mu ne nii dëkk bi danañ fi am doole boo xam ne boobaa ñun ñëppay perte parce que góor jigéen su amee doole ci dëkk bi dëgg ñun ñëppay perte dañ leen waxante dëgg te yàlla tax lu gën a ñaaw lii am na ci réew mi te waxu leen ci waaw taal nañ fi tata waxu leen fi tata bi tàkk ay xale yu ndaw tàkk ci ba jeex tàkk waaw amul benn imam bu ci génn di ko wax di ci wax li ci yàlla wax ku fekk bis buy daw nga taal ko ñu teg ci ay boo yoo xam ne ay balu fetel lañ leen dóor fii Sénégal ñi daanu dee ci ay manifestation amul benn imam bu ci génn wax leen waxante dëgg li xew ci réew mi bari na mais problème mu góor jigéen bi ni ngeen ko jëlee au sérieux moo ma yéem man moo ma jaaxal maanaam da ngeen ko jël au sérieux waaw di ci wax bay xiixat di ci wax bay mar waaw lii laa ñëwoon nag di ko wax danañ génn di leeral rek waaw di leeral parce que naafeq gi am ci réew mi danañ ko dénoncer parce que Sénégal naafeq gi dafa bari ay naafeq barki alxuraan yi kenn te naafeq gi fépp la nekk nag